bis boobu suñu borom nee na yawman yaj'alul wildaana shiiban bis la boo xam ne xale yu tuuti yi sax daañu tiit ba bejjaaw nee na yawma tarawnahaa tadhalu kullu murdi'atin amma arda'at bis boobu la jaboot ji di wetti doomam ji mu doon nàmpal sànni ko fële dootu ko faale ndax tiit ak njàqare wa tada'u kullu zaati hamlin hamlaha jëpp aji ëmb dana wasin fi saas ndax tiisu bis ba wa tara naasa sukaara wa maa hum bi sukaara walakinna azaballahi shadid nga janloog doomu aadama yi ñu mel ne ñu mandi sàngara di jàng di gëweelu nga defe ne dañoo mandi te mandi wuñu métitu taruk mbugal suñu borom rek leen jàpp wala iyaadu billah faw ñaari yoon ñooñu yoon wu ci nekk am ñu ca jaar ñaari dëkk ñooñu faw am ñu koy dëkke suñu borom nag giñ na ne la am la anna jahannama min al jinnati wan nas giñ na ne dana feesal safara ci diggante nit ak jinne waaye waxul ne dana feesal àjjana de ñooñu nag war a feesal ëllëg safara képp ku jaar ci yoonu baax ñoo lay jéem a gàllankoor ci seen i kaddu ak ci seen jëf yàlla daf leen di may cawarte ak xel mu ñaw ak lamiñ mu saf koo xam ne fu ñu waxee yow wedam loola te lay seytaane rek la ñuy indi mat sañoo xam ne waaye bis ba nga xam ne alquran dafa wax ne yawma ya'addu zalimu ala yadayhi yaqulu ya laytani ittakhadtu ma'a rasuli sabila ya waylata laytani lam attakhidh fulanan khalila laqad dallani an adh-dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil insani khazula bis ba nga xam ne keroog la aji tooñ di matti baaraamam di wuccax ngir rëccu aka neexoon ma jaaroon yoonu yonent bi day wax musiba dal na ma aka neexoon ma bañ a xam jiw ba di koy takk xarit aka neexoon ma bañ a dajeek moom bay ànd ak moom aka neexoon ma bañ koo xaritoo laqad dallani an dhikri ba'da idh ja'ani wàcc na ma réeral na ma ba ma umpalee yoonu yàlla soril na ma yoonu yàlla ba ma dëgg dikkalee ñooñu suñu borom ci boppam moo nëmul ci ñoom ak texe moo tax mu ne wala waraadul xuruja la addu lahu uddatan walakin kariha allahum bi'athahum fa sabbatahum wa qila qudu ma alqaidina bu yàlla namoon ñu génn jëm ci jihaar ci yoonu yàlla bu yàlla namoon ñu génn jëm ci topp yàlla ñu bëree seen bànneex xeex ak seenu tayeel ba jëm ci yàlla wut fu ñuy amee yërmande yàlla wala fu ñuy sowee ëllëg kon ñu xaroo ko bi mu de jamono bi nga xamee ne toll nañ ca waaye yàlla ci boppam moo nanguwul seeni xol bañ ñaari wàcc waaye rek a am fadkuruni adkurkum yàlla ne di leen ma fàttaliku ma di leen fàttaliku yàlla sax du fàtte bay fàttaliku waaye nag ki ko fàttaliku day jëfalanteeg moom jëfi kuy fàttaliku benn wala ñaar nasullaha fa nasiyahum fàtte nañ yàlla yàlla fàtte leen maanaam yàlla fàtteelu leen maanaam jëflanteeg ñoom jëfi kuy fàtte ndax nit ñetti melo dong la am yawmal qiyaam ci texe ak ci texewul ñaari melo la am bu fekkee ne topp bànneex ak tee texe melaw mbaam xuux lay amee keroog bu dekkee moom lay dekkaale moom lay nekk ci bisu pang ba moom lay duggee safara ñaari ngaamam yi la ñuy téye booleeg ñaari tànki gannaawam yi wëndeel ko ba mu miir ñu sànni ko ci biir jahannama xajar gën a këbëj këpp ci kawam mu ngeeñu muy tëmbelu ca biir wala ki nga xam ne mer moo sabab ak texee dem melaw xaju ngóom ba buy gëddalee am noonu lañ koy taxañe moom sànni ca safaan ba jëmm ji defee jëmmi doomu aadama nga xam ne dafa niroog rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bind nga xam ne yàlla li mu bind lépp nit a ci ëpp xatar nit a ci ëpp solo nit a ci gën a rëy ndax nit rek a tax mu ni laqad xalaqna linsaana fi ahsani taqwimin summa radadnaahu asfala safilina illa alladina amanu wa amilu salihati bind naa nit doomu aadama ca gën jaarase ci melo